mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk suram ak santam ñu ngi rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baax di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof samedi bu jot juróom jàpp juróom benni waxtu ñu ngi gërëm bu baax Sidi Makhtar Ndiaye mi nga xam ni moom la ñu àndoon ak suñu waxtaan wi ñu génn tey mbokk yi ñu ngi wéy ni ñu ko baaxoo di ko def ànd ceeg beneen doomu Jolof boo xam ne moom itam cadre la di yëngatu ci fànn am solo moom itam ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ni jëm na ci fànn wi mu daal di fare moom nag ngi rek wuyoo ci turu Serigne Diaw nag moom mi ngi fekk baax ci Mbéyeen moom nag mi ngi liggéey ci Satrec Vitale ak Ardo nekk technicien ci laboratoire waaye te di contrôle lépp loo xam ne jëm na ci produit yi nga xam ni rek dañ koy daal di jëfandikoo. alors yàgg na ci loolu Serigne Diaw ndax am nga diplôme universel de technologie ci industrie agroalimentaire waaye tamit nag am nga licence ci professionnel ci li nga xam ne mooy agro ressources végétales ak lépp lu jëm ci wàllu entrepreneuriat master ci wàllu nutrition wàllu dund bi kon Serigne Diaw ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la seen émission pencum Jolof. Dame ñu ngi lay fay di rafet lu baax invité bi ñu invité ci émission bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex ba nga xam ne lépp luñ ci wax dina mën a jariñ auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu rawatina auditeurs yu Jolof. alors xam naa ne certainement wax na Mbéyeen di bu ma waxee Mbéyeen xëy na dana doy ci ñenn ñi mais du doy ci ñenn ñi nga xam ne dañuy déglu xëy na di xes na ñu ngi doog a dégg ki nga xam ne kii mooy Serigne Diaw lan nga ñu si dolli. waaw Dame comme ni ko waxee sànq rek donc ñun doomu Jolof lañ particulièrement dëkk Mbéyeen ginnaaw bu ñu defee suñu école primaire Mbéyeen tamit ñu ngi defee suñu niveau moyen daara foofu la ñu defee 6e ba 3e donc bi ñu jógee foofu tamit après ñëw Limamoulaye la ñu defee suñu seconde ba terminale bi ñu jógee foofu après ci la ñu admis concours ESP école supérieure polytechnique donc foofu la ñu amee comme ni nga ko waxee léegi suñu diplôme universitaire de technologie ci domaine agroalimentaire. depuis bu ñu paree foofu noonu aussi ñu ngi continuer formation en même temps di liggéey ba yaakaar naa ci année 2019 ñu ngi gis suñu daanaka plus de 11 ans d'expérience professionnelle ci domaine agroalimentaire. alors oui justement xam naa ne bu ne doomu Jolof moom lu ko booleeg soow ak lu xeetoo loolu xam naa ne moom dañ ne lu jaadu la war a doon nag quand même mais expérience boobu jëm ci liggéey boobu lu la ci boole. waaw Dame comme ni ma ko waxee sànq donc ñun daanaka bi ñu commencé liggéey ba léegi ci lu ëpp ci li ñu liggéey mi ngi ci domaine meew ak soow donc ñu ngi liggéeyee Vitale ñu ngi commencé foofu depuis 2008 ba 2019 ba léegi. loolu tamit ak tànneef la wala xëy na destin la boo xam ne bii rek moo la yóbbu foofu peut-être mënoon nga demoon ci yeneen branche. effectivement destin lañ ko mën a tuddee sax mais fekk na aussi domaine la boo xam ne nii dama ko yàgg bëgg depuis bu may nekk école di def formation sama premier objectif moo doon su ma paree nan laa mën a exploiter li nga xam ne moom mooy surtout le lait au niveau du Jolof parce que comme da ngay dëkk foofu gis foofu ni fa soow bi mel mu nekk zone boo xam ne nii zone à vocation agricole la donc càmm mi am fa doole trop waaye da ngay gis que ne pratiquement soow bi ñuy am foofu noonu exploité wuñ ko comme ni ñu ko waroon exploité daanaka lu ci ëpp sax duñ ko jëfandikoo wala ni ñu ko waroon jëfandikoo aussi duñ ko jëfandikoo. yàlla ko waral ñàkk xam la ñàkk ko jàng la. waaw ñàkk xam bi mi ngi ci ñàkk xam bi te yaakaar naa moom mooy li ko gën a waral tamit. mais comme ñun bi ñu nekkee ci secteur lait bi ba léegi aussi ñu suñ xel musul dañ ci nu ñu fexee ba am les moyens pour mën a dem installer wu foofu implanter wu foofu noonu pour mën a exploiter ressource boobu noonu muy la ressource laitière. donc suñ xel mi ngi musul dañ ci loolu. donc le fait que nit ñi mënuñ ko exploiter c'est parce que aussi am na manque xam-xam bi mi ngi fa waaye également manque de moyens bi tamit mi ngi fi. mu nekk benn ressource bu important bu nekk Jolof te inexploité parce que boo dee xool le secteur de l'élevage dañuy wax ne secteur la boo xam ne nii c'est un secteur porteur de développement secteur la boo xam ne nii secteur la porteur de ressources porteur de revenus te la région de Louga particulièrement le département de Linguère boo dee xool élevage ci Sénégal moom mooy région bi nga xam ne fa la élevage gën a développé avec plus de 2 millions de têtes avec également 17% des bovins ba pare boo jëlee région de Louga ay le département de Linguère aussi moo gën a fës ci côté càmm boobu noonu avec plus de 50% des têtes
donc justement loolu du Jolof kese xëy na Jolof moom ci la càmm gën a fës mais Sénégal gi yëpp mais mu ëpp mi ñuy jëfandikoo dañ koy jëggaani loolu constat la. waaw loolu constat la mais mu ëpp mi ñuy jëfandikoo dañ koy jëggaani parce que aussi boo dee xool dans les pays européens pratiquement élevage également foofu la gën a développé parce que le système d'élevage aussi ñoom bi ñuy pratiquer diffère beaucoup ak ñun système d'élevage bi ñuy pratiquer. Bon, il y a plusieurs raisons quand même, surtout les facteurs pluviométriques sont des facteurs importants par rapport à ça. Mais aussi c'est des pays industrialisés. Le niveau de technologie aussi il faut le gagner élevé. Ba nga xamné ñom avec même la quantité de lait bi ñi am ci sen nag yi aussi ñi ngi am des moyens des technologies pour mën ko transformer en lait en poudre. Mais technologie boobu noonu amaana amagul fii Sénégal xam nañ les processus de transformation du lait brut en lait en poudre mais les moyens technologiques aussi existé wuñ fii au Sénégal pour que ñu mën ko transformer en lait en poudre. alors kon li Sénégal soxla ci wàllu meew kon seen jur gi lu ñu wax ne xëy na bëri na te mënu leen ko may. non pas du tout mënuñu ko may parce que aussi suñu production laitière aussi c'est largement insuffisant par rapport à la demande nationale. loolu moom c'est une chose avérée quoi. mais justement lu jëm ci wàllu transformation bi ndax xëy na ki ñuy déglu day jàpp ne Vitale wala Ardo bi mi naan ci meew mi lay jógee mais xëy na niñ ko transformé bitim réew ba indi ko fii moo bokkul. waaw absolument ci meew mi lay jógee ci meew bi ñuy indi fii lait en poudre bi lait de vache la mais dafa am technologie bu ñuy utiliser pour mën ko transformer en lait en poudre. loolu nag pratiquement bitim réew la ëpp moyen technologique yooyu foofu la ëppee donc moo tax la plupart ñun meew bi ñuy indi fii lait en poudre dañ koy jëgaani mais comme li ma la wax léegi également mi ngi ci mooy que ne foofu tamit seen càmm moo ëpp doole foofu suñu càmm ñoom li ñu produire ci lait moo ëpp doole foofu ñun Sénégal li ñu produire ci lait parce que càmm yi nii aussi dañu wute les races déjà races yi nga xam ne ñoom la ñuy am les vaches laitières fii nii amu fi presque il en existe quelques fermes yu ñu compter à bout des doigts de même ferme yooyu noonu seen production diminue est largement petite par rapport à la quantité de production au niveau européen quoi. alors kon ñu fexe ba meew mi nga xam ne dañ ko bëgg a jëfandikoo fii ci réew bu Sénégal ñu koy jëlee fii ci réew bu Sénégal faw càmm gi ñu soppi ko bañ a xëy na def càmm ak saawo comme niñ ko miné. waaw absolument xëy na peut-être dire que bon mën nañ atteindre l'autosuffisance en lait loolu moom serait trop exagéré mais quand même suñu système d'élevage mën nañ ko améliorer ba nga xam ne suñu production en lait dafay gën a augmenter wu loolu ce sera à travers l'amélioration d'abord des races jóge ci races locales yi jëm ci races améliorées yoo xam ne ni c'est des races productrices de lait. mais également système d'élevage aussi dañ koy soppi parce que boo dee xool fii nii c'est l'élevage extensif pratiquement ñi fi sàmm boo xoolee au niveau de la région de Louga sàmm yi la plupart nawet bi la ñuy nekk au niveau de la zone au niveau local mais bu ñu demee ba nord bi commencé dañuy transhumer vers des zones de pâturage côté lu ci mel ni côté Saloum ak yooyu quoi donc loolu système d'élevage extensif la donc maintenant pour nga mën a am produire lait en quantité beaucoup plus importante il faut que nga adopter benn système d'élevage mooy l'élevage intensif donc il faut que berger yi ñu la former leen en matière de stabilisation pour que ñu mën a am production laitière. ba mooy màng yu bëri xëy na toog benn béréb bi mais loolu lépp li ci aju dafa bëri fexe ba am ñax mi ndox mi tout ça. waaw absolument loolu xam naa ni système d'élevage boobu noonu pour nga ko dindi ko fa complètement mënul yomb mais quand même mën nañu améliorer le système d'élevage comme ni ma la ko waxee amélioration bi ni ñu koy defee mooy amélioration des races boo fekkee da nga dem fekk benn berger boo xam ne il a des centaines de têtes donc boo fexee ba aussi bon ba mu mën a stabiler peut-être quelques 5 à 10 vaches yoo xam ne ni ñoom lay garder ci këram di leen dundal dund gu baax donc dina mën a am benn production laitière boo xam ne dina ko gën a amal njariñ. te loolu nag bu mu mën di doon mën na nekk même pas sax nga am xëy na nag yoo xam ne bitim réew la jógee. waaw xëy na mën ngaa bañ a ut nag yoo xam ne bitim réew la jógee parce que loolu dafay laaj des moyens financiers yu importants donte ne lu ma peut-être xëy na aussi mën naa am avec l'aide du gouvernement ñenn ñi mën nañ ko am mais du doon ñëpp mais ñi nga xam ne actuellement ñi ngi sàmm ñëpp aussi. seen nag yi nga xam ne ñoom lañu yor yi nga xam ne c'est des races locales mën nañ ne mën nga nag yooyu noonu boo ko yeewee di ko dundal dund bu baax au minimum mën na la produire 8 litres de lait par jour
donc boo ci amee lu mat 5 yoo xam ne da nga leen yeew pour di leen dundal dund bu baax 8 fois 5 mu nekk 40 litres ngay mën a am une production de 40 litres par jour. wala par insémination artificielle bi nga xam ne CNAG bu Daara c'est l'occasion ñu wax ko parce que CNAG bu Daara centre d'amélioration génétique bu nekk Daara xëy na mi ngi fa pour la population mais population bi xamuñ ko bu baax profité woon ci baax. D'ailleurs même suñu programme de 72 heures yi édition yi weesu yëpp am na benn politique bu ñu doon def yoo xam ne nii man particulièrement moo initié woon avec CNAG bu Daara ñu ñëw di inséminer nag yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu au niveau local. Donc je pense que édition bi ñu ko njëkk a def amoon nañ ci 3 naissances. 3 naissances benn bi dafa mujjoon dee benn bi góor la benn bi jigéen la. surtout waa dégg gu xëy na dañuy yaakaar ne du nag wu ne moo ko mën a attan. c'est vrai que expérience la mais ndax yëpp lañ ko mën a defal. waaw absolument nag yëpp lañ ko mën defal parce que nag bi bu fekkee ne xas na am doom rek buut bi dafay ubbeeku donc boo ko inséminer dina mën a supporter kii boobu noonu. taux de réussite bi nag parfois ça peut s'avérer un peu petit parce que aussi condition yi mu laaj. pour nga sàmm nag bi façon sàmmin boo xam ne nii lii bi du échec moom mooy xaw a jafe souvent moo tax taux de réussite bi souvent di xaw a. boo ko defee ba tey tamit da nga koy accompagner di ko suivre donc. waaw da nga koy accompagner di ko suivre mu bañ a xiif mu bañ a mar mu bañ a sonn yenn coono yi yooyu yëpp da ciy nekk quoi. donc yooyu yëpp da ciy yaju donc bu fekkee jaar nga par méthode boobu noonu nga mën a am des races. plus amélioré que les races locales yoo xam ne ni aussi seen quantité de production laitière mooy ëpp que quantité de production race locale yi. alors oui mais ak lu ñu mën di wax lu ne tamit dégg nga yàgg nga dégg Jolof ñun ñëpp dégg dañuy tuur am soow mi day bëri bañ koy tuur même lu mu néew ci dañu am lu bëri quand même mais peut-être benn période rek lay doon mais xëy na ñoom bu ñu xamante ni ñu koy exploité bu nawet bi jotee dana ci am dara. voilà loolu dafa am solo trop daam xëy na Jolof boo fa demee production laitière bi ci nawet bi lay nekk quoi entre en général mois de septembre octobre novembre ba décembre maximum production laitière bi bu gën a am solo ci période boobu lay nekk muy jamonoy nawet bi donc bu weesoo jamonoy nawet bi daanaka production laitière bi dafay baisser largement wala sax peut-être même inexistant li ko waral mooy nawet bi ci la pâturage di am. ci la nag yi di mën a lekk ba suur lekk loo ñax boo xam ne ni am na vitamine pour mën a am production laitière bu am solo bu weesoo période boobu noonu période noor bi di dugg déjà nag yi dañuy commencer di xiif seen production laitière di diminuer wu mais période boobu nga xam ne ñi ngi am une production laitière bu xaw a am solo boobu aussi bu fekkoon ne amoon na des unités de transformation ou bien des unités de refroidissement laitière comme ni mu amee par exemple Déali ak Boulal. donc unité de refroidissement laitière yooyu noonu mënoon nañ am ci zone yu bëri wala si même dans chaque commune bu fa amoon peut-être xëy na dinañ mën a gën a exploiter lait boobu noonu bu ko defee kon producteurs yi mooy sàmm yi donc bu ñu rattee seen meew bi ñu bañ koy bazarder soit buñ ci utiliser d'abord ñoom li ñu ciy utiliser en consommation le reste ñu ñëw jaay ko ci au niveau des centres de refroidissement bu ko defee au niveau des centres de refroidissement soit ñoom aussi mën nañ jaayaat meew bi cru wala mën nañ ko transformer bu fekkee am na ay unités de transformation ñu transformer ko en lait caillé pour mën ko revendre dans le marché. oui justement xëy na usines yi nga xam ne wax nga ko yëpp muy Boulal muy Darma wala Déali comme moom nañ ko gën a xamee tamit mënuñu guñu koo def pëndëx ci xëy na soow wayal ko nit ña jaar fa liñ koy jënd du bëri rentabilité bi du bëri quand même. waaw transformation bi en poudre moom loolu dafay xaw a difficile actuellement parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek méthode de transformation du lait cru en lait en poudre technologie boobu noonu appareillage boobu noonu amuñ ko fi Sénégal ci information yi ma am il en existait seulement une bu nga xam ne mi ngi nekkoon fële ITA donc je pense que sax est-ce que mi ngi marché ba léegi à part boobu dégguma ko feneen. donc amul fenn Sénégal. non ci information yi ma am amul fenn quoi. donc technologie boobu moom mënaguñ fa àgg quoi mais quand même lait boobu noonu comme li ma la wax mën nañ ko revendre cru à travers refroidissement bi pour mën ko conserver cru mais également mën nañ ko transformer en lait caillé wala même en faire du fromage
du beurre yooyu yëpp mën na nekk tamit quoi. alors mais justement mais lu mel ni Satrec pour ne pas faire la publicité lu mel ni bon Ardog yooyu yëpp ñoom au finish lan mooy seen taxawaay ci sàmm yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Sénégal ndax ñu ngi leen di jàppale seen meew mi ñu ngi koy jëlee fa mu war a nekk mën ko indi si usines yi defaraat koog yooyu. waaw fu ci mel ni Satrec moom pour le moment exploité wuñu lait local bi pour le moment exploité wuñu lait local mais xam nga domaine la bu aussi duñ ci mën a xuus bu baax noonu parce que aussi on garde le secret professionnel tamit quoi donc moo tax côté boobu noonu. mais usine bu fi mën a ñëw bu ne dégg nga ñuy sàkku naan entreprise étrangère yi dafay war a jógee parce que amuñu rentabilité à part xëy mi nga xam ne mi ngi ci am mais soow mi nga xam ne moo ci am quand même war nañ ci mën a am taxawaay. côté boobu noonu pour ñu xuus ci dafay xaw a difficile pour bañ a divulguer des secrets professionnels. mais souhaité nga en tout cas sàkkoon nga au moins ñu gën a am feggoog sàmm yi nga xam ne danañu mën a fexe ba fa ñu nekk ñu fay dem deli sooma di ko defar. waaw absolument loolu moom moo nekkoon ñu suyee ku nekk parce que d'ailleurs même je pense que suñu directeur mosoon na ma ci interpellé donc amoon na projet boobu noonu projet d'exploitation du lait local certes moom amoon na projet boobu noonu. donc je pense que aussi également ba léegi xëy na mi ngi ci moom mën naa am aussi un jour viendra mu exploiter ko mais man particulièrement man sama bopp man moo suyee lu ëpp li ma doon ñaan moom mooy ñun ñu am nos propres moyens pour mën a exploiter ressource locale boobu nga xam ne mi ngi foofu au niveau du Jolof. alors oui Serigne Diaw li tax sax ñu gën laa dalal doomu Jolof la ñu def ministre de l'élevage Samba Ndiobène Ka xam naa yu bëri ci wàllu càmm geeg li ci aju comme yaa ngi ci yëngu am na loo ci xaar ci moom ci li nga xam ne ni moom mooy exploitation même bu fekkee du ministre Jolof mais en tout cas ministre de l'élevage la te zone sylvo-pastorale bi ñu nekk càmm gi am na solo yan projet exactement nga koy xaar yoo xam ne yow mboon nga ko xëy na bëgg ku la ci gunge mataloo kooko ndax ñàkk ay moyens wala tamit ñàkk xam population yi xam lan nga bëgg a yëngu. waaw alhamdulilah dañuy sant yàlla ci côté boobu tamit comme ni nga ko waxee rek ministre la boo xam ne nii mi ngi dëkk Jolof ñu dénk ko loo xam ne nii moom cosaanam la xam na ko bu baax te ñu dénk ko domaine boo xam ne nii tamit daanaka moom mooy booy xool koom-koomu Jolof ci wàllu woowu la sukkandiku muy wàllu càmm. kon loolu Jolof yëpp dañ ciy bëgg te yaakaar na aussi Sénégal yëpp mën nañ ci profité woo tamit ndax jàpp nañ ne dénk nañ ko koo xam ne nii aussi xam na ko am na ci expérience. ginnaaw loolu aussi ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla defal ko ci ndam lépp loo xam ne nii président de la République mi ko dénk bëgg na ko ci développement secteur boobu noonu mu am ci réussite totale loolu lañ koy ñaanal. ginnaaw loolu aussi ñun fi ñu koy xaar tamit moom mooy développer également secteur boobu noonu surtout au niveau local au niveau du Jolof. benn jour rek maa ngi daje woon ak benn étudiante moom mi ngi def formation en sciences éco mu ngi ma doon wax ne mi ngi doon bind mémoire am ma laaj ko ban sujet la choisir mu waxoon ma beneen sujet quoi ma ne ko pourquoi pas choisir en tant que yow natif du Jolof te xam nga ne fii nii Jolof principale activité bi c'est l'élevage. Pourquoi ne pas choisir un sujet dans le domaine de l'élevage puisque un mémoire universitaire c'est un mémoire boo xam c'est un mémoire scientifique boo xam ne ni c'est exploitable pourquoi ne pas réfléchir un sujet sur l'élevage et d'écrire sur ça quoi. Donc ñun suñu ambition ci Jolof moo doon surtout développer le secteur de l'élevage kon le ministre de l'élevage ñun ñu ngi koy xaar aussi ci mu gunge ñu ci suñuy projet yooyu noonu mooy comme ni ma la ko waxee sànq mooy amélioration de l'élevage par l'amélioration de la race locale par le biais des inséminations artificielles mais également par l'introduction d'autres de races améliorées. race améliorée bu ñu ko waxee du nekk ci côté bovin yi kese du nekk ci côté nag yi kese mais xar yi mi ngi ci bëy yi également ngi am na ay xar yoo xam ne c'est des moutons producteurs de lait également ay bëy yoo xam ne ni aussi c'est des chèvres productrices de lait. da nga xam ne meewu bëy nga xam ne moom moo gën a adapté pour fabriquer du fromage. donc loolu de expérience la moom. voilà meewu bëy moom moo gën a favorable moom moo gën a kii pour fabriquer du fromage quoi. en tout cas ñu bëri xanaa meewu nag lañ koy defaree quand même. waaw la plupart mais boo demee dans les pays européens également les grands éleveurs ñoom fromage bi ils le font avec le lait de chèvre quoi. donc ministre aussi ñu ngi koy xaar mu gunge ñu ci projet yooyu noonu. surtout la stabilisation gunge éleveurs yi. ñi nga xam ne dañu bëgg quand même gis seen bopp ci sàmm bi ñu gunge leen ci côté boobu noonu xam nga également aussi distribution ripaas beeg
aliment de bétail aliment de bétail bi yi nga xam ne dañ koy def aussi bu ñu demee ba toll ci période de soudure boobu noonu également bëgg nañ ñu gën ko saytuwaat parce que ni mu daan demee aussi ñun dañ ci daan wax lu bëri ba sax doon jéem a créer benn association d'éleveurs au niveau local loolu ñu ngi woon ci tànk yi ñi ngi ci tànk yi quoi pour nga xam ne dinañ mën a accompagner les éleveurs pour ñuy xool méthode bi ñu sàmmee pour sàmm mi gën leen a mën a jariñ mais également comme distribution d'aliments de bétail boobu nga xam ne da doon am chaque année te distribution bi ñu ko doon def de manière boo xam ne nii ñi nga xam ne ñoom lañ destiné woon produits yooyu noonu ñoom duñ ci jot donc dafa am fu mu doon tag donc yooyu yëpp ñun dañ ko doon ñax dañ ko doon dénoncer mais également. mais yow lan exactement Serigne Diaw nga teg ci taabal ji loo xam ne lii xëy na kat lii kat balaa dara di ñëw balaa mooy di ñëw lii moom expérience bi lii la joxe lii nga def gëstu def ci ay recherche nga xam ne xëy na mooy bii moo koy tax nga accomplir li nga bëgg a am. waaw loolu aussi ni mosoon na yàgg suñu ambition je pense que loolu mosoon naa ci discuter avec le maire si je ne me trompe pas quoi donc pour wax la ñun am nañ ambition également créer foofu ay micro projets. Accompagner les groupements féminins. ci naka par exemple. accompagner leen ci maanaam transformation laitière même su fekkee ne sax sunguf meew la ñu jënd ñu accompagner leen ci transformation laitière di leen ci former mais également former leen aussi ci maraîchage ak yooyu noonu quoi ces genre de micro projet là étant donné que ñun domaine yooyu yëpp am nañ ci xam-xam def nañ ci formation am ci xam-xam donc. alors justement balaa ñoo génn ci li nga xam ne mooy domaine ci wàllu lekk gu tamit ci wàllu culture fourragère également nekk na lu ci am solo am na loo ci junj mais ba tey amaguñu expérience bi quand même. waaw culture fourragère bi je pense que avec ñun suñu 72 heures bu mujj bi. Mbéyeen am Mbéyeen suñu 72 heures bu mujj bi. am na fa benn des universitaires la sax donc ñu ngi doon def ay essais foofu au niveau de Mbéyeen pour culture fourragère am nañ ci benn projet bu ñu nekk en cours mais également ci culture fourragère boobu aussi am na benn ferme locale bu nekk foofu noonu au niveau de Mbéyeen dans la commune de Mboula. donc boo xam ne nii dafa dugg ci projet Grande Muraille Verte bi donc bu mag la foofu noonu c'est des centaines d'hectares boobu aussi également ci programme bi bokk na ci def des cultures fourragères culture fourragère yooyu nag nekk na loo xam ne ni lu am solo la parce que dina permettre également càmm mi gën a mën a dox d'ailleurs il y a de cela ay quelques années bi ma demee Fiaraba donc mosoon naa fa rencontrer ay entreprises yoo xam ne nii dañuy def production de semences yoo xam ne nii pour des cultures fourragères te ñun chance bi ñu am mooy foofu noonu la vallée fossile yooyu nga xam ne même su fekkee ne dex gi actuellement nekku fa également nappe bi soriwul à moins de 1 mètre ou bien moins de 2 mètres da ngay am ndox. dex ga ni mu fa jaaree ba dem nii même canal bi boo gasee da ngay am ndox. canal boo gasee da ngay am ndox donc loolu aussi mën nañ ko exploiter parce que man récemment nii rek bi ma demee Jolof nii jaaroon ci xur bi doon dem Boy Naan bi ma rombee foofu yëpp sama xel nekkuloon lu dul ci maanaam fii ku amoon moyen pour exploiter vallée bi nii parce que actuellement nii mënees na fa def toutes les sortes de cultures yoo xam ne nii nit ñi bëgg nañ ko fa def quoi. gas ko génne ndox mi. waaw absolument da ngay def des pompes immergées ci biir mën nga gas ay teen def ay pompes immergées ci biir donc mu permettre la nga arroser des hectares. donc oui alors Serigne également ci wàllu nutrition également am nga ci master mais ndax yaakaar nga ne askan wi li ñuy lekk ñu ngi koy contrôler xam bu baax bouillon yeeg ñoom seen yooyu. non ci côté boobu moom ñun moom suñu mode d'alimentation moom vraiment c'est archaïque quoi donc dafa am benn affaire bu ma yéem mooy bi ma doon def parce que sama master sama mémoire maa ngi ko bind def ko ci beraf. waaw beraf de Jolof yëpp xamee quoi. donc je ne l'ai pas choisi par hasard parce que li tax ma choisir ko mooy dama gis que ne mooy tey culture bi nga xam ne moom lañ gën a pratiquer foofu noonu au niveau local au niveau du xer comme nag mooy culture bi nga xam ne moom lañ gën a pratiquer. te bref bi ñun xamuñu exactement njëriñam man ci laa jël initiative def ci ay gëstu bi ma doon def sama gëstu yooyu noonu dama gis benn article bu ñu bind boo xam ne dañ ci wax ne étude la boo xam ne ni dañ ko def c'est au niveau international quoi mais bi ñu ko defee dañu gis que ne wér-gi-yaram ñi ngi ko gën a constaté ci ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci dëkki kaw yi mais boo xoolee li tax loolu mooy lan mais dañ ne tendance boobu mi ngi gën a wàññeeku loolu da ngay xool kon bu njëkk la woon mais tendance dafay gën a wàññeeku parce que li tax muy gën a wàññeeku mooy léegi pratiquement boo dee xool kaw gi dañoo adapté mode de vie
pratiquement bu taax yi donc li tax nag ñoom ñu gënoon a am wér-gu-yaram mooy ñoom ni ñu doon lekkee mooy la plupart lekk bi ñu doon lekk da doon nekk lekk boo xam ne nii c'est pas trop gras c'est pas trop sucré. maanaam niinul safut xorom bu baax suukar bu baax niinul safut suukar bu baax boo dee xool nag ñun suñu li ñuy lekk ci ëpp fay nii ci réew taax yi li tax nit ñi amatuñ wér-gu-yaram noonu mooy que ne li ñuy lekk suñu lekk lu ci ëpp dafay bëri diw dafay bëri suukar dafay bëri xorom comme ni nga ko waxee bu ñoo yegg noonu te loolu aussi fast food yi daf ko gën a yokk nit ñi pratiquement ay pâtes rek la ñuy lekk. surtout lekkeetuñu seen kër également bu ñuy naan tamit boisson sucrée rek la ñu naan donc yooyu yëpp dafa nekk ay facteurs yoo xam ne ni dafa influer ci santé nit ñi. donc li nga xam ne moom lañ doon moo doon saafara si nag moom mooy ñu delluwaat ci méthode ancienne. comme ni ñu doon lekkee wàññi trop lu niin li waaye wàññi trop le sucré li. mais loolu aussi dafa laajoon benn contrôle boo xam ne nii. par ñi nga xam ne ñoom ñooy dugal produit yooyu la wala commerce extérieur xëy na ñoom itam war nañ ci am benn gis-gis. c'est les autorités étatiques quand même aussi ñoom ñoo waroon def contrôle boobu noonu quoi mais quand même tey boo dee xool maladies yi nga xam ne feebar yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy faagaagal nit ñi mooy soit diabète lay doon ngay dégg wala tension hypertension bi surtout wala AVC bi accident cardiovasculaire wala obésité. ñeenti feebar yi daanaka boo dee xool même ci àdduna bi wërngal këpp mooy feebar yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy faagaagal doomu aadama moo tax ngay dégg lu bëri ay mort subite ndee yoo xam ne dafay bette la plupart ci ñeenti feebar yooyu noonu ñoom ñoo leen di faagaagal te ñeenti feebar yooyu yëpp li koy sabab façon lekkin bi la. oui en tant que nutritionniste également xëy na ñi nga xam ne dañuy déglu bëgg nañoo xam lan moo gën a baax ci guddi nga koy lekk xëy na bon lekk d'une manière générale pat moom xam naa moo gën a bëri mburu meeg ceeb beeg ñoom seen. waaw surtout bu fekkee da nga nekk koo xam da nga hypertendu moom il faut éviter les aliments gras la nuit donc juste rek nga lekk boo xam ne ni bu modéré la guddi moom en général li ñu gën a conseillé mooy mu lekk boo xam ne ni bu modéré la pas trop gras. donc moom moo ci gën quoi loolu la ñuy gën a conseillé nit ñi pour ñu lekk guddi quoi et puis boo mënee teel a reer aussi boo reeree pare boo mënee dox quelque part nii pour nga ñëwaat xaw a digérer sa lekk balaa ngay tëdd moom mooy li gën. alors xam naa sunu mag ñu bëri ñoom daanaka timis bu ndaa julli timis rek reer mais léegi gis nga ko daanaka reer bi ni mu gën a guddee moo leen gënal. waaw yooyu yëpp boo ko gisee pratiquement boo dee xool nit ñi bu njëkk li ñu doon dundee ak léegi lépp amoon na boo dee xool jàngat bu baax amoon na ay raison loolu moom boo ñëwee ci wàllu charia ci wàllu diine sax dañuy gis ne sallam moom loolu doon def quoi loolu lay digle tamit mooy reer bi nga mën ko teel a def quoi au lieu que nga koy guddee def. teel ko def beref bi loo ci doon wax. voilà moo ñëw ci côté boobu noonu bon beref bi ginnaaw bi ñu defee suñu gëstu aussi dañu gis que ne kii la boo xam ne nii bu am ay ferñeent yu am solo la. ferñeent yu am solo lu ci mel ni protéine parce que taux de protéine yi dafay atteindre entre 26 ba 35%. également li nga xam ne moom mooy li ñuy wax les minéraux également nga xam ne dañu am solo trop ci wér-gu-yaramu nit ki aussi dañ ci daf ko am yu am solo. ci taux bu am solo quoi. également bref aussi dafa bëri diw mais diwam aussi du n'importe quel diw la boo xam ne nii dafa riche ci am yenn ferñeent yi lu ci mel ni acide linénoïque yi noonu quoi nga xam ne c'est des acides gras insaturés yoo xam ne dafa baax trop surtout ci jigéen bi nga xam ne dafa ëmb bref dafa am loolu donc mu nekk produit boo xam ne nii aussi am na solo trop. di ko jël di ko nal di jël diw gi luñ mën a jëfandikoo la. waaw luñ mën a jëfandikoo diw gi mën nañ ko jëfandikoo bu am solo la baax non seulement baax na sax ci wàllu lekk mais également même ci wàllu der daf ci baax ak karaw ak yëpp daf ci traitement karaw ak yëpp daf ci baax également mais aussi boo ko nalee ba pare li nga xam ne moom mooy rakkal bi également dafa am solo parce que bu boobaa dafay am benn taux de protéine bu important te gis nga taux de protéine boobu noonu sax boo dee xool lu ñuy wax aliment bétail li ñu ci gën a recherché mooy le taux de protéine donc bref également mënees na ko transformer en aliment de bétail quoi aussi donc moom daanaka duñ ci bàyyi dara quoi. oui en tout cas bu dee rakkal moom xam naa bu gerte bee bu sump bi la ñu gën a gis. waaw moo ëpp lu ñuy gis quoi mais bu bref bee leen ëpp ferñeent. par rapport ak projet yi ñi nga xam ne ñun amoon nañ ko. personnellement projet yoo xam ne xëy na bëggoon nga ko taxawal wala taxawalagoo ko. taxawagul daaw rek suñu programme 72 heures maa ngi ko doon présenté autorités locales yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon. yan projet la ñett muy benn bi mooy côté càmm bi surtout transformation laitière bi beneen bi mooy micro jardinage bi beneen bi mooy pisciculture
ñetti projet yi moom la tegoon ne yii nii aussi dañ doon ñaan les autorités locales également loolu bu ñu ci mënoon dimbale dana nekk loo xam ne lu am solo la parce que pourquoi parce que boo dee xool ñetti projet yooyu yëpp muy càmm mi muy micro jardinage bi muy pisciculture bi benn bu ci nekk da nga am ci looy soxla ci sa morom donc dafay nekk benn cercle boo xam ne nii kenn ku ci nekk am nga loo mën a jariñ sa morom. benn chaîne lay doon benn chaîne lay doon. ba pare boo dee xool lu tax loolu ma ne dafay non seulement bu fekkee ne taxawal nañ ko foofu noonu nit ñi danañ mën a am loo xam ne nii danañ ko mën a gagner ko lu ñuy wax ay sources de revenus ci maanaam projet yooyu noonu mais également ni muy changer seen condition de vie mooy boo dee xool foofu noonu la qualité de vie qualité alimentation maanaam nit ñi li ñu lekk. riisul noonu amul ay ferñeent yi nga xam ne moom la seen yaram di soxla pour ñu mën a am wér-gu-yaram mais bu fekkee da nga fa def maraîchage ba nga xam ne nit ñi danañ mën a am légume à tout moment nga xam nga ferñeent yu bëri ñu ngi jóge ci légumes yi danañ mën a am légume à tout moment ba pare aussi projet yooyu noonu ñun bu ñu ko doon def dañ koy saytu ba nga xam ne du bëri ay pesticides ba nga xam ne dana mën a affecter santé nit ñi mais dañ mën a fexe ba même bu ñu mënul def agriculture biologique carrément également danañ mën a sàmmonteeg maanaam agriculture bi ñuy def ba nga xam ne du bëri ay pesticides yoo xam ne ni dana mën a impacter ci wér-gu-yaramu nit ñi. pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ci Jolof ci wàllu maraîchage boobu. waaw mais xam nga comme. dafa développé gul carrément ba ñu mën ci am lu bëri production bi gën a rentable mais en tout cas ñu ngi koy def. waaw xam nga ñun comme dañu def ay études ci loolu noonu dañ ci ut xam-xam am ci diplôme. donc ñun méthode bi ñu koy defee dana wuute ak ñi nga xam ne dañuy ñëw rek former leen nii ñu koy def te yaakaar naa ñun aussi en tant que doomu gox bi bu ñu demee ba jàng ba am suñu diplôme ci benn domaine yaakaar naa ñun ñu ñëw accompagner ci population bi mooy ëpp yaakaar naa rentabilité ci ñoom que par rapport ak bu fekkee ne ñeneen ñoo ñëw former leen rek après dem. donc mais au finish ba nga ci def formation ba génn ci également ak ni mu amee solo jëm ci wàllu dund bi mais kilifa dafa mel dañ koo soofantal wala dañ ko xamul ndax bu boobaa doo am benn regret benn ne man formation bi la tax sax ma ko doon def xëy na. non du ma ci am regret parce que xam naa ne man tôt ou tard dinaa ko exploiter xam-xam moom tôt ou tard dina jariñ borom donc dinaa ko exploiter. dinaa si jariñ mais également dinaa si jariñ. boo defoon yenn expérience quelque part moo xam sa kër moo xam sa dëkk xëy na boobaa dañ ne gan ñëw leen kat visiter lii mooy toolu Serigne Diaw bi expérience bi la doxal bu boobaa danañ suñ xel dana gën a mën a dal Serigne. waaw manqué sax parce que boo xoolee daaw rek am na benn clôture bu ma defoon noonu suñu kër doon wax. bëggoon a dimbale suñu waa kër noonu jigéen ñi parce que aussi xam nga ci dëkk bi da nga koy wax au niveau de la commune mais nit ñi duñ la jox comme importance tant que yow expérimenté woo ko ba ñu gis que ne lii nii kat effectivement mën na nekk quoi. moo tax maa ngi ko doon commencé di ko exploiter suñu kër donc donte ne après le temps ne m'a pas permis pour ma mën a mottali loolu lépp mais li ma doon wax sànq dafa am solo quoi mooy maanaam bu ñu defee maanaam projet yooyu noonu. li ci mel ni micro jardinage boobu noonu ak pisciculture bi également dana permettre population bi ñuy am jën à tout moment parce que boo dee xool sur un rayon de 45 kilomètres daara côté yooyu yëpp di approvisionner en poisson te daara poisson yi fay ñëw nekkul des poissons frais mais ay poissons yoo xam ni c'est congelé la plupart mu jógee ci plage yi nga xam ne sori nañ Dakar wala Mbour yooyu noonu quoi donc bu amoon ay projet de pisciculture yoo xam ne dañu nekk au niveau local dana permettre population bi à tout moment ñuy mën a am jën nga xam ne dafa am solo trop ci dundu nit ki dafa am solo trop ci wér-gu-yaramu nit ki. alors loolu lépp ajuwul nga am ay moyens ay matériels yu bëri non. si dafa laaj moyen quand même nag quoi quand même parce que bi ma bindee projet pisciculture bi maa ngi ko déposé woon fële ANA au niveau de l'agence nationale de l'aquaculture ñoom ñu envoyé woon ma seen technicien parce que topp naa leen at sax ñu envoyé ma benn technicien mu dem au niveau local dem ci dex gi foofu noonu def visite d'inspection bi mu defee visite d'inspection ba pare aussi defal ma rapport envoyé ma ko boobu léegi aussi également ñuy chercher financement mais on n'a pas encore jusqu'à présent trouvé des financements. gisoon nañ ne lu faisable la lu mën a nekk. absolument gis nañ ne lu faisable la parce que foofu non seulement am nga espace mais également nappe bi soriwul donc il y a toutes les conditions possibles pour favorables aussi pour mën a def doxal activité boobu noonu foofu. alors oui justement xam naa li ñu ci doon ci minute li ci des bëriwul Serigne Diaw mais dañu xëy dégg la ak Sonko man xaw ma fu Serigne Diaw ak Sonko bokkee gis-gis ci wàllu politique. waaw en fait man ci côté politique
bon damay. ak lu ci dugal exactement. damay suivre politique nag depuis bon malgré que dugguma ci woon mais je les suis de près parce que pratiquement man boo dee xool sama émission à la télé la plupart yëpp yi may seetaan yëpp c'est des émissions yoo xam ne nii c'est des débats politiques quoi. donc lu tax moo ko doon def c'est pour aussi comprendre également nit ñi lay diriger nan la ñuy xalaatee ak nan la ñuy jëfee yooyu yëpp c'est important quoi donc li ma dugal ci politique bi yëpp parce que aussi man comme li ma la waxee man dama nekk koo xam ne dama am benn esprit révolutionnaire l'esprit panafricaniste te aussi man je ne peux pas faire face à de l'injustice sans pour autant ma dénoncer ko loolu mënul nekk. justement mais nañ dem ci kii bi parce que xam nga bu ñuy waajal émission yu mel nii ñu bëri ci jolof-jolof yi dañ lay laaj ay questions laaj nañ la question yu bëri justement wax nga li la dugal ci wàllu politique xëy na gis jenn jafe-jafe la injustice comme ni nga ko waxee pour bëgg koo saafara injustice bu mel ni lan nga gis exactement Serigne. voilà comme li ma doon wax léegi nii mooy gis nga le maire man bi ma ko doon soutenir je pense que une seule fois laa ko soutenir te lan la woon mooy dafa amoon mooy comme projet bi ma doon wax sànq mooy grande muraille verte bi moom mu amoon ambition mu ñu créer foofu noonu au niveau de la commune de Mboula benn réserve animale donc bi mu ko bëggee bon il n'a consulté personne quoi donc ñëw na avec ñi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal projet bi waa FAO ñu marqué foofu noonu fi ñu ko war a def place bi ñu ko war a def léegi population bi ñu gisee loolu ñoom aussi ñu jóg ne ñoom loolu du fi amee parce que aussi du ñu bàyyi kenn di ñëw exploiter seen suuf ci noonu quoi. nga ko ci doon jàppale quand même. voilà non dama ko woo. au début voilà dama ko woo ma woo ko ma laaj ko. je précise que maire Gouriba ngay wax. maire Gouriba waaw ma woo ko bon je pense que moom bu déglu émission bi dina comprendre bu baax donc bi ma ko woowee ma ne ko bon dama dégg benn information comme quoi que foofu noonu au niveau de la commune ñi ngi fay marqué ay garab ci côté Mbéyeen la entre Mbéyeen ak Mboula te mais dafa gën a jege Mbéyeen moom bëggoon xam pour lan la. mu expliqué ma ne benn réserve animale lañ fa bëgg a def loolu mi ngi dugg ci cadre grande muraille verte bi moom moo demandé à ce que ñu defal ko foofu benn réserve animale quoi ma ne ko loolu la mu ne waaw ma ne ko mais loolu c'est important loolu moom c'est un projet de développement local quoi mais nag malgré que tu sois le maire aussi du la permettre également boo bëggee def dara rek nga def ko sans pour autant nga yëgal kenn parce que non seulement da nga am ay conseils mais aussi également fa nga ko bëgg a implanter ay villages la il y a des chefs de village donc li nga war a njëkk a def moom mooy consulter chef de village wax leen li nga xam ne moom nga mébét. chef de village comme ton père waaw bon c'est l'adjoint d'ailleurs. voilà ma ne ko loolu pourtant projet bu am solo la mais actuellement tu risques de ne pas pouvoir le faire parce que c'est sûr que les populations yi ñoom duñ bàyyi noonu nga ñëw def noonu rek noonu quoi. parce que déjà fan nga tegoon pour bëgg a xam dëgg-dëgg parce que tu n'es pas conseiller tu es juste une personne un cadre comme tous les cadres dans le Jolof. Voilà. Surtout au niveau de la commune de Mboula. voilà non xam nga comme information bi. boo amee rek da nga koy dégg ñii ñëpp dañ koy wax donc man bi ma ko déggee man aussi il faut ma am des informations claires mais fan nga mën a amee information yu gën a leer mooy. ci le maire en tant que tel foofu mooy source bi nga xam ne mooy gën a fiable moom bi ma waxee loolu ma ne ko c'est un projet intéressant de pourtant mais nag je pense que avec ni nga ko bëgg a doxalee nii je pense que du dem doo ci réussir mais li nga waroon def moom mooy consulter chef de village yi wax leen li nga mébét def foofu noonu wax leen njëriñ bi mu am bu ko defee ñoom dañuy adopter projet bi facilement mais boo ko bëggee defee nii dañuy bañ parce que xamuñ lan moo ko wundu xamuñ ba xam li ngay def nii da nga koy def pour commune wala da nga koy def pour sa bopp wala da nga koy def pour keneen donc mu ne ma effectivement bon sama nijaay la ci benn côté donc parce que sama maam ak papaam ay ñoo nekkoon ay xarit donc mu ne ma sama jarbaat wax nga dëgg de mais léegi qu'est-ce qu'on va faire ma ne ko li ñuy def mooy comme man je suis actuellement à Dakar man mën naa jël benn week-end ma ñëw Jolof bu ko defee yow dañuy rencontrer foofu nga ñëw Mbéyeen ñu toog ak population bi ñu waxtaan ak ñoom nga wax leen projet bi lan la mu ne ma waaw rafetlu naa loolu noonu ñu daal di jàpp benn week-end ma jóge fii Dakar di dem Jolof moom mu jógee këram ñëw fekk si ma Mbéyeen bi ñëwee foofu ñu rencontrer population bi ñu dajee suñ kër ñu waxtaan ci projet boobu man leen man bu ngeen gisee lu tax man ma woo ko fii pour ñu waxtaan ci man dama gis ne projet boobu mën naa nekk projet boobu xam ne bu am solo ndax bu fekkee ne ferme animale comme ni mu ko waxee réserve animale la de un dana nekk site touristique muy benn boo xam ne nii mën na développer commune bi te fu site touristique nekk réserve animale nekk dana am ab point d'eau bu fa nekk kon forcément forage dina fa am au moins kon dina suppléer forage bi nga xam ne moo fi nekk bu paanee du ngeen demeeti à des distances lointaines pour mën a rooti ndox boobu muy benn avantage beneen bi bu fekkee site touristique la certainement dina am yoon bu amee yoon dañ ci jariñu encore loolu mu nekkaat beneen deuxième avantage
troisième avantage mooy ressources yi fa mën a génnee dana mën a dellusi ci village yi nga xam ne ñoo ko wër ak ci commune bi yooyu yëpp c'est des avantages yoo xam ne nii projet bi mën na ko am man de lii moo tax ma gis que ne c'est un projet boo xam ne nii bu am solo bu fekkee ne ni mu ko waxee ne réserve animale la pour commune bi noonu lay demee. alors objectif bi nga gisoon bi ndax boobu la doxal tool bi parce que boo gisee sax yaakaar naa Koyli Alpha lañ ci bind du mbi. voilà loolu noonu nag après loolu moo nekkaat ay yeneen source de discussion. parce que aussi maire bi comme ni ma ko waxee parfois aussi man fu ma koy contrer mooy keroog bi ñu réunion dama ko waxoon ne ko man s'il s'agit d'un projet boo xam ne c'est un projet porteur de développement projet boo xam ne dina jëriñ askan wi man je te soutiens mais quant à nag su fekkee da ngay doxal projet boo xam ne nii da nga koy def pour loo xam ne sa njariñu bopp kese la au détriment njariñu askan wi man xamal ne bu ñu lay combattre c'est moi qui dirigerai le combat. au finish yow lan nga jàpp ci projet boobu léegi da nga gis ne c'était un intérêt personnel. waaw pour le moment jàpp naa ne projet bi parce que bi ma defee ay gëstu ba même interrogé naa ci sax docteur Goumbalo moom ne effectivement projet la boo xam ne nii projet grande muraille vertébrale donc projet étatique la. kon moom même jàpp naa ne tey bu fi jógee bu fi keneen nekkee également la réserve reste aussi pour la commune donte ne moom pour le moment def na ci yoo xam ne nii déjà waru ko woon def. te loolu également bi ñuy defee réunion ak waa FAO man lu yooyu point yëpp souligné naa ko. lu ci mel ni par exemple lu ci mel ni le nom tur bi parce que mënoo def benn réserve commune de Mboula nga def ko ci zone Mbéyeen ba pare jël tur bi tuddee ko Koyli Alpha. je pense que benn côté bi sax man li may wax rek daf ñuy mettre en mal avec suñu confrère. parce que à Koyli man j'ai des amis là-bas comme ni nga ko xamee ñoom Kalidou Ba ñoom Miss Ba et cetera quoi nous sommes des promotionnaires donc benn lañ quoi donc yaakaar naa kenn nit warul ñëw di ñu def loo xam ne daf ñuy féewale quoi donc je pense que tur boobu mu ci def Koyli Alpha c'est injuste waru ko woon def. lii da leen di féewale au finish. voilà léegi man loolu dénoncé woon naa ko avec FAO bañ ne ma effectivement loolu moom dëgg la quoi mais nekk na loo xam ne ñun mënuñ ci dara quoi. le coup est déjà parti. mais également bi ma ci laajee également aussi suñu benn professeur de droit également. directeur ressources humaines sat également daf ne moom bon le nom peut ne pas importer sur revenu yi nga xam ne ñoom ñoo fay am quoi donc parce que mun nga gis fi benn rue ñu tuddee ko quelqu'un de France mais terewul par exemple wala nga gis fi benn stade ñu tuddee ko fële mais terewul les revenus restent ci localité bi nga xam ne fa la structure bi implanté wu fa la entreprise bi implanté wu. alors mais kon yu mel nii lañ gisee ne da nga mel ne ku doon défendre le maire sur toute la ligne ci li muy def. non je ne l'ai défendu qu'une seule fois mooy ci côté réserve boobu noonu mais je l'ai combattu à maintes reprises également ci premièrement bi ma ko njëkk a combattre mooy par exemple fi ñu jëlee initiative ne ñoom dañuy jaay foofu hectare 30 000 donc waxoon naa ko ni ko boobu noonu man je serai parmi les premiers ñi nga xam dañ lay combattre loolu yaakaar naa les populations de la commune de Mboula yëpp xam nañ sama farouche opposition ak moom ci domaine boobu noonu. donte ne bu ñuy def ay ñaxtu xëy na dikkee yow yaa ngi toog Dakar. en général bu ñu def ay ñaxtu ñi nga xam ne ñoo koy def en général bu ñu ko dee defee au niveau local man day fekk du ma am possibilité pour participer parce que comme dama nekk fii di liggéey. yow nan nga ko doon combattre kon bind wala waxtu. peut-être sensibiliser les gens. voilà je sensibilise non seulement les gens également moom aussi dama koy bind di ko envoyer ay texto di ko envoyer également ay messages dans son compte Facebook loolu lépp dama koy def chaque fois man bu defee loo xam ne ni waru ko def je lui envoie un message également su ma toogee ci population bi également dama leen di conscientiser par rapport ak maire bi li nga xam ne moom mooy objectif am. alors oui mais commune bi en quelque sorte ci développement bi passif ou actif. non développement commune bi depuis son règne man gisuma ci loo xam ne nii mën naa ko joxoñ baaraam ne lii vraiment moom la fi def au contraire moom pratiquement dafay xeex développement commune bi te loolu dama ci jox ay preuve preuve bi ma la ci njëkk a jox moom mooy bi le président de la République Macky Sall initié mooy affaire Prodac bi ñun suñu promotion ne mooy agronomie bi invité woon nañu au niveau de Louga pour ñuy discuter ci par rapport au Prodac loolu j'avais rencontré ANCAR président ANCAR au niveau de Louga donc moom bi mu defee discours am wax ba pare après à la fin de la réunion man je l'ai rencontré ma wax ak moom pour ni ma ko attirer au niveau local pour nañ lañ mën a dugg see foofu noonu pour dimbali population bi noonu quoi ci ay micro entreprise noonu mu xamal ma mu ne ma carrément tant que votre maire là-bas maire là est là-bas donc benn projet du fa dugg loolu moom mu wax ma ko. te Goriba la doon wax moom Goriba la doon wax. te mi waxu la fa mu ko teg exactement. loolu la ma wax te wax boobu aussi dama ko déggaat encore ci keneen kooku aussi dafa nekkoon ci beneen ONG
mais comment ça fait-il que Goriba nekk maire ba war a bëgg résultat ba pare di contre le développement. boobu muy beneen bi aussi mooy par exemple gis nga le pont qui se trouve entre Mbéyeen ak Mboula. mooy Kilif noonu comme ça. waaw pont bi nekk Kilif donc foofu ñun ku nekk xam na ne axe routier bi nga xam ne moo mosoon nekk foofu noonu boo xam ne dafay jógee Richard Toll jëm Daara ça passé par Mbaye Mbéyeen ainsi de suite muy pour dem donc pont bu ñu ko doon defar yaakaar naa fu mu gënoon a adapté wu moom mooy mu nekk au niveau de Mbéyeen foofu noonu ci jàll bi entre Mbéyeen ak Ndege foofu moom mosoon nekk jàll bi mais mu déplace ko yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy Kilif nga xam ne àll la donc côté bu ñu jógee Mbaye bay dem daanaka du jaar ci benn dëkk alors que fee moo nekkoon axe principal bi. pourquoi loolu parce que toujours moom mi ngi en opposition avec Mbéyeen bëggu fa def dara. beneen bi aussi moom mooy. fa def dara wala yéen a ko bëggut a boole ci li ngeen def. non ñun dañ ko yàgg woo pour ñun comme ça nu ñu mën a àndee pour liggéey parce que ñun sommes des acteurs de développement. Mbéyeen yaakaar naa ñëpp mën nañ ko ràññee ci lenn mën nañ ko seede leen aussi mooy Mbéyeen nekkuñu ñoo xam ne ni aussi ñoom seen yëfi bopp kese. la commune toute entière Jolof toute entière moo ñu intéressé parce que suñu activité yëpp dañ koy élargir ñëpp lañ ciy boole. donc ñun dañ ko yàgg woo pour à travailler ensemble. alors kon la am Mbéyeen amul lenn loo xam ne maire bi mu def na ko ci. non amul lenn lu mu fa def. et d'ailleurs dama lay jox benn exemple également am na benn classe boo xam ne ñu ngi ko tabax dans l'école de Mbéyeen avant ñu koy tabax daf ñu demandé une contribution de 500 000 francs ñu gisoon ne ñun on n'avait pas besoin de classe certes donc ñu tànqam lu ko ci loolu noonu donc ñu dem ba ay quelques mois moom woo ma mu expliqué ma ne ko non actuellement nii ñun am yeneen projet yoo xam ne moom lañ am yoo xam ne moom moo ñu gën a intéressé. c'est vrai que classe bi intéressé ñu parce que classe moom salle de classe moom du yàqu quoi. mais am nañ yeneen projet yoo xam ne actuellement moo gën a urgent donc dañuy muñal ba quelque temps mais te classe boobu dañu seet rek matériel bi ñëw ñu tabax ko kon contribution bi ñu doon laaj pour lan la woon matériel bi ñëw ñu tabax classe bi comme ça te on n'a rien donné jusqu'à présent. lan ay dóor la woon kon pour yow. certainement c'est lui qui a expliqué mais nii la demee beneen bi aussi mooy il y a de cela 1 an. man na 1 an maintenant quoi bu yentoo mu def 2 ans tabaski bële dañuy dem tabaski ñuy réunion au niveau du conseil de la commune dañoo def réunion ñu demandé woon à chaque conseil mu wax li nga xam ne moom mooy doléance am ñoom lan lañ soxla seen dëkk ñu ne conseil Mbéyeen dañ ne ñoom soxla nañ maternité bu ñu waxee loolu ñu ne voilà ñoom au niveau du conseil ñu daal di adopté projet bi nga xam ne mooy bu Mbéyeen quoi mooy construction d'une maternité léegi ñu demandé ñu une contribution de 500 000 francs. kan moo leen ko demandé woon moom. waaw également ñoom ñoo ko demandé ñu ne dañu war a def contribution de 500 000 francs pour ñu mën ñu defal benn maternité man bi ñu defee réunion man je m'en suis opposé dama bañ mais malheureusement man sama voix kese mënul dominer démocratiquement donc finalement li population bi li waa Mbéyeen yëpp wax man j'étais seul contre ñëpp quoi donc man après finalement man leen je suis sûr que man yéen li ngeen am raison sur moi quoi. alors mais je ne pense pas. oui xam naa waxtu mais jusqu'à présent. maternité boobu taxawul donc suñ 500 000 joxe nañ ko comme ça te c'était pour l'année 2018. alors lu ngeen si nar da ngeen koy yóbbu ci yoon pour mu leer wala. non loolu man duma ci mën a wax dara loolu c'est avant mu ñu ambee ñoo ci war a wax parce que man déjà man waxoon naa leen sama avis parce que xam naa le maire donc xam nga nit moom li olof di wax naan ku ndóbin rey sa maam boo see intee lu ñëw daw man dama ko xamoon donc moo taxoon ma. xëy na musa rey seen maam peut-être le maire. non pexe bee mu doon nas mu jëloon antu mu ñëwaat nasaat même pexe bi man su ma amee xel damay bañ. alors très bien mais xam naa dina ñëw ci Sonko bi laata ñuy parce que juróom minute moo ñu des maximum mais justement lii lépp am na kon élection locale yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal ci décembre 2019 lan moo si nar a nekk sa position. waaw sama position élection locale comme li waxee ci domaine politique bëgguma woon dugg ci politique parce que samay principe religieuse man moo taxoon ma ne bëgguma dugg ci politique parce que damay bëgg a sàmm toujours sama diine bëgg a sàmm aussi sama ngor loolu moo tax principe idée boobu laa amoon moo taxoon bëgguma woon dugg ci politique. sàmm say principe moo taxoon bëggoo ci dugg. waaw moo taxoon bëgguma ci woon dugg mais après finalement aussi da ngay gis que ne boo ci duggul aussi dafay am ñi ñoo xam ñoom ñoo lay diriger ba pare di teg sa kaw loo xam ne ni du la neex te doo ci mën dara finalement ma ne pourquoi pas parce que aussi surtout que bu ñu demee ba gis benn leader boo xam ne ni aussi dafa mel ni bokk nañ ay idéaux d'abord l'esprit panafricaniste parce que man bon dama yàgg admirer des gens comme Thomas Sankara des gens comme Patrice Lumumba et cetera quoi donc moo tax dama am benn esprit panafricaniste dama gëm sama bopp
donc ñi jàpp ne xëy na mbirum diine moo la gën a booleeg Sonko. non du question de diine quoi du question de diine c'est une question de principe. peut-être xëy na dama gis sama bopp ci par rapport ak moom idéologie mi dégagé donc surtout par rapport ak esprit panafricaniste boobu noonu quoi loolu moo gën a tax man ma adhéré ci partem quoi mais nekkul ay problème muy diine yooyu noonu quoi loolu moom c'est autre chose quoi problème parce que xaw ma ko exactement lan mooy diineem carrément xaw ma ko donc dama ko gis comme ni may gisee ñeneen ñëpp quoi. alors au niveau national xëy na nga collaborer ak moom pour dugg ci parti bi wala da nga koy militer nii di ko jàppale sans moom sax ka mu xam ko. waaw moom amaana peut-être xamaguma parce que jotaguñu am jotaay man ak moom quoi xëy na peut-être ñi nga xam ne ñoo xam mooy ses coordonnateurs au niveau local quoi. alors justement tey jii kon defoon nga nga am échec carrément Serigne ci élection yi ñu génn présidentielle yi 7 voix sa dëkk. waaw bon xam nga aussi élection présidentielle. c'est normal pour toi pour yow c'est normal. waaw xam nga benn affaire aussi am na quoi mooy parce que même j'ai pas fait campagne au niveau local. parce que lan moo tax xam nga état d'esprit nit ñi aussi puisque par exemple boo jëlee Mbéyeen Abdou mi ngi fa doon yëngu ci wàllu politique at yi nekkoon côté APR donc su ma baatee campagne à ce côté donc gis-gis bi may am man pour def politique pour opposer wu ak moom gis-gis bi mu ci am ñun ñaar mën nañ bokk même gis-gis niveau bi may xalaatee moom dana comprendre mais population bi duñ comprendre donc te ñoom mën nañ jàpp ne peut-être xëy na contre ko la wala yoon fekk demeewul noonu alors que man ak moom yëpp danañ comprendre moo tax j'ai pas voulu battre campagne quoi ci côté boobu noonu donc du question de pour gagner localement rek moo intéressant mais c'était moo tax nga am cette voix yoo xam ne jàpp nga ne c'est normal c'est un bon résultat. bon disons mën nañ wax ne c'est un bon résultat parce que li ñu intéressé woon rek mooy ko gagner au niveau national quoi. alors sa papa tamit nekk URD en quelque sorte entre guillemets xaw ma ndax URD ba tey. non APR. waaw bon allié la wala léegi transhumé na dem na léegi APR. non dafa APR la nekk xam nga kaw gi moom gars yi ñoom toujours ñoom ñu ngi ci régime présidentiel quoi fa la ñu nekk. xamuñu opposition quoi. xamuñu opposition waaw surtout chef de village yi xamuñu opposition. na tiit boo ñëwoon di def campagne comme ni nga wax mais quand même waroon nañu am benn niveau boo xam ne bii danañ nangu ne Serigne kat vraiment ñëw na opposant la day battre campagne comme tout le monde ñee pouvoir lañ loolu war am problème. non y a que quelques personnes yoo xam ne nii comprendre nañ loolu te boo xoolee ñooñu c'est des intellectuels souvent c'est des professeurs yu nekk au niveau local quoi y a certains qui sont à Mboula d'autres à Mbayawa et cetera quoi d'autres à Mbéyeen mais yeneen population ñoom mënuñ comprendre parce que loolu c'est un problème de niveau quoi. alors noonu nga nar a taxawaatee ci local yi bañ a defaat campagne parce que ñoom ñi fa nekkoon 2019 ñoo fay nekkaat ci local yi waaw local yi moom c'est autre chose quoi parce que local yi diriger mairie bi daf ci bokk quoi. alors Serigne Diaw donc candidat à la mairie. bon mënaguñu wax candidat à la mairie donc parce que loolu ñëwagul préparé guñ dara donc mais quand même comme élection locale yi moom diriger mairie bi daf ci. mais taxaw pour xëccoog le maire Goriba ton copain. non le maire Goriba moom tout sauf lui quoi pour man franchement parce que man awma kii quoi parce que en matière de diriger ñun commune de Mboula man xooluma ci ku dëkk Mbéyeen xooluma ci sama boppal man bu ma sañoon ki nga xam ne ku koy diriger rek mooy koo xam ne dana servir Mbéyeen quoi. donc loolu moo ma ci intéressé quoi. ñi koy jéem ñu amaguñ ci ndam Gori bon depuis quelque temps mooy jiite waaw mooy jiite mais man j'aurais souhaité que moom li mu fi nekk nii lépp mu jiite lépp mu defoon des résultats vraiment positifs ba nga xam ne du xëccoo kenn. parce que man personnellement pour te dire vrai man koo xam ne ni moom da ngay ñëw diriger normalement ba nga xam ne nit ñi gis nañ vraiment que ne jariñ nga leen man du ma opposé wu ak yow. alors cadre yi ña fa nekkal APR également ndax gis nga ne ñoom itam yow décembre mën nga ranger wu seen côté. waaw man moom xam nga bu fekkee ci wàllu jiite rek man je préfère toujours ñu may jiite. ñu lay jiite yow. ñu may jiite je préfère. lu tax philosophie boobu. parce que xam nga. jiite mbiru nit ñi dafa nekk loo xam ne nii comme li ma la waxee sànq rek man sàmm samay principe diine moo tax yu bëri yoo xam ne du ma ko préféré donc jiite ay nit dafa am danger bu ci nekk quoi ci wàllu diine. parce que ñun loolu lañ gëm loolu lañ jàng loolu lañ gëm. parce que déjà bu fekkoon ne ci côté islam la rek jiite ku koy xëccoo duñ la ko jox. beneen bi aussi mooy buñ la ko xasee jox kóolute googu ñu la jox dañ la koy laaj yawmal xiyaam te charge boobu noonu franchement man su fekkee nit mën na ma koy yanul moo ma gënal su ma demee nag ba xam ne peut-être xëy na bu ma jiitee mën naa jariñ askan bi ci seen diine ci seen àdduna ak yëpp boobaa aussi xëy na mën naa ko jël te bu ma ko jëlee aussi damay ñaan yàlla ba suñ may laaj ëllëg mu oyof ci man. en tout cas élection locale yi moom nañu jàpp ne Serigne Diaw du candidat xamagul kan lay jàppale tamit.
mënaguñ wax du candidat mënaguñ wax kan lay jàppale quoi donc comme ñëwagul loolu mi ngi suñ kanam incha allah bu jegee rek xëy na dinañ ci gën a am gis-gis bu gën a yaatu. tout sauf le maire sortant Goriba. waaw loolu moom franchement je l'ai dit avec clarté dama koy wax mu leer nañ bon franchement man su ma sañoon keneen jiite ñu ku mooy moom quoi parce que gisuma lenn loo xam ne nii defal na ko commune de Mboula gisuma ko franchement parlé. oui également ci wàllu tàggat yaram xam naa ne beneen minute moo ñu dese ceinture noire nga deuxième dan nekk tamit arbitre ci Ligue de Dakar taekwondo xam naa ne gars yi dañ ne naa la daan à distance loolu xiital ci xeetu tàggat yaram boobu. waaw alhamdulilah bon tey ñu ngi takk suñu deuxième dan yàgg naa ci depuis 2003 bi ma nekk université laa ci duggoon xam nga sport moom dafa mus a nekk loo xam ne nii sama bëgg-bëgg la bien vrai que j'étais footballeur xam naa ne loolu population bu la xam nañ ko. ancien capitaine. oui ancien capitaine. numéro 8 non. bon 10 parfois 9 parfois. waaw dafay voilà ok. voilà donc football moo ne gën a nekk sama sport mais bi ma demee également université donc ma gis art martial bi donc mu neex ma dugg ci donc maa ngi ci duggoon depuis 2003 entre temps nag bon avec mes activités professionnelles xawoon naa am arrêt kii moo tax sax pratiquement retard bi ma am ko mais actuellement alhamdulilah ñu ngi essayer di continuer actuellement ñu ngi takk suñu deuxième dan nekk aussi arbitre au niveau de la Ligue de Dakar. alors lu mu la jàngal sur le plan psychologique. xam nga sport moom dafa am solo surtout sport taekwondo donc dafa am éducation boo xam ne daf ci nekk dana la jàngal également nga dal nga xam am maîtrise sa bopp mais également sport aussi dafa am solo ci wàllu wér-gu-yaram daf ci am solo. ñu gërëm la sant la xam naa ne am na yeneen point yoo xam ne mën nañu koo yaatal mais waxtu yi day xat bu yoon jeexul wax si lu jeex Serigne Diaw ñu bay la nga tàggu ñi ñu doon déglu seen émission Pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw daam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant auditeur Ferlo FM yëpp xëy na émission bi moo gàtt ba tax li ñu waroon a wax lépp ñu yàkkamti ko jim ko dëxëñ mais point bu ci nekk mënoon nañ ko gën a développé mais comme li nga wax rek bu yoon jeexul waaxu si lu jeex xëy na peut-être danañ am yeneen occasion incha allah pour gën a mën a développer point yi ñu wax yëpp donc ñu ngi lay sant di la gërëm di nuyu auditeur Ferlo FM yëpp. très bien mbokk yi ñu koy gërëm moom itam di ko sant bu baax ci taxawaayam tànneef ki cadre la fekk baax ci Jolof di saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu càmm ak li ci tukkee moo xam wàllu meew mi moo xam ci lan nañu mën a def ba gunge wàllu càmm gi yemoo ak tamit ñu fal doomu Jolof mu nekk ministre de l'élevage Samba Ndiobène Ka kon ñu koy gërëm di ko sant bu baax moom Serigne Diaw ci boppam tamit nag mi ngi liggéey ci SATREC lu ëpp fukki at a ngi nii nekk fa comme technicien de laboratoire waaye tamit nag moom ci boppam am na diplôme universel ci wàllu technologie dans les industries agroalimentaires licence ci professionnel ci agro ressources végétales et entrepreneuriat yor tamit wàllu master ci wàllu nutrition lépp loo xam ne jëm na ci ñam yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo mbokk yi ñu leen gërëm di leen sant oui nag di jaalewaat bu baax Serigne Diaw suñu naataango bi nga xam ne moo fi bayiko nekkoon suñu njaatige di Momar Seyni Ndiaye mi nga xam ne moo fi bayiko ñu ngi koy ñaanal yàlla woyofal suuf ci kaw mbokk yi mu nekkoon seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi gërëm ñi doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu jàmm ak jàmm. Atara